dama xam lu bare te góor gu tedd googu it moo ma yar te laata muy wéy ji boroomam lim ma war a wax yépp wax na ma ko waaw ba tax na kon nag bu fekkee ni Maodo dafa wax Mouhamad Nour Abdillah ndeysaan benn mag bu dëkk ca Gànjool nee na gént na gis Seydil Hadji Malick yaakaar naa doomam bu jigéen moo téléphoné Cheikh Jaxate bi yore appareil di photo parce que baayam ni ko dama gént gis Seydil Hadji Malick mu toog taaliba yi wër ko muy jàngale te lim doon jàngale mooy xilaasu dahab nee na fi muy jàngale ba ca biir mu seen ma may ñëw mu ne ah faf moom Maodo faf ma yegg si mu nuyu ma ni ma sama xilaas bi laa doon jàngale de waaye dama lay ñaan ni nga fexe ba xale yépp mokkal sama taysiir bi na nga fexe noonu it ba ñu mokkal sama xilaas bi waaw kon nag Imam Samba yaak waa enseignement ak orientation islamique takk leen seen ndigg li Maodo wax ñu def ko waaw Serigne Cheikh Ahmed Tijani yónni na ñaari ndaw ci gént wax leen ni leen wax leen Moustapha na ma wutal daara ca Tiwaawan xale yu tuuti yi dafa jàng yónnee na ko ñaari yoon kon nag ngeen takk seen ndigg benn du ci taxawaalo waaw léegi laa koy won Cheikh Sarr bi ma ni ko dema waaru sax ma ni ko Xalifa Mbay yónnee ne ma léegi sharxa xilaas boo xam ne sunu mbokk Bay Dramé nekkoon ci daara ji moo ko yónnee ma ni ko loolu mooy confirmer li Maodo doon ñaan waaw waaye gis nga bu ñëpp yemee cër am ñu gedd seen bos yonent bi waxuma ruuxaaniyaam waaye ci jusmaaniyaam ci la rawe yonent yeeg yépp parce que ban bi ko yàlla doon bindee ban ba bokkul ak ban bi ñu binde aadama ak doomu aadama yi parce que ban bi ñu binde aadama min salsalin kal faxaar waaye bi ñu binde Muhammad nag tiina bi ok ruuxul qudus moo ko géré mais li ci gën a yéeme muy dañu wax ni bi yàlla wax fa qaala laha wa lil ard itiya tawan aw karhan ñu ni suuf fi njëkk tëb pour ànd ak asamaan wëy ji mooy fa ñu tubbe tiinatu Muhammad mu njëkk fëx suuf soog a fëx ànd ak moom fekk tiina bi nekk tiina nuraaniya qudusiya yàlla itam noonu ban bi fëxe ànd ak suuf ak asamaan moo tax pour mu njukkal yonent bi moo ko may at mu jot
ay nit bàyyi seeni kër duñu sol mbubb xanaa taraxlaayu rekk ak seeni armal ñoom it di wër kaaba gi rekk di ko wax labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak pour di renouveler geste yonent boobu nga xam ni ban bi moo ko def ànd ko asamaan ak suuf waaw loolu mooy tax lu gis rekk dangay jéem a jàng fan la jóge mu mel ni fii ñu ñëw di def gàmmu gi ci course bi dafa am ku ñu miinoon Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane xam naa léeg-léeg nga wax dara nag nit ñi gëmul dara di jéem a weranteeg waaye lu ma fi wax nit weddi ko taalaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata allahi ala alkaadibin moo tax ku may tontu nag ba yeboo nga xam loo may tontu ci li ma wax lépp nag ndax li ma yor ci élément kenn xamul nu mu toll